ñaari waxtu jotna sekk ci Wolf TV leeru jamono gina bi len ñoo bëna pi tay ci alarba ji ñaar fukki fana ak ñaar ci wëru avrilatum ñaari juñu ak fukk ak juroom li gëna fess ci bop xibaari walu ñag mi gëna ñu tire mi dem bi mu doon dajé ak ñi yëngu ci walu syndicat ci patch yu mënti doon fa la waxtane mbirum jang mi mer loolu nak jangale kat yi xey tambalé ton tunit lañ koy xaar moy accord lamu xatimon ak ñoom ñu jëfé ko ci numu gëna gaawé bu dié wajuru ndongay nak ni jattu won ni dina am ab xopante wala sax ab nappé ndax nguur gi warna jël ay matuway safara tawat yoyé ba ñangi mëna door bu dé wa makki 2012 ci walu politique méré nañu lool wa PS ni mut mba mot ta sax dem nañu bani ñom ñu ngay sulli seeni mbott ndax ñaawte fi nga xamni defoon nañu ko biñu nekké ci nguur gi kon tay amul lén lu ñuy jàngé ci ñom gannaaw wa PS nak dañu yëkëti won ay cadeau di tontu njitu réew mi ni won nak Transmas di mangan dara ayu ci bañu tonto ñomi tontu wat nañ leen ci makki 2012 ay xibaar dañ ko ci tewlu lu jëm nak ci mbayum soble bari na lool ci bëtt gannaaru réew mi waye nak jafé jafé lañ ci andal ndax lu bari ci mbay ma nanguna mu ngay yaq ci seeni loxo di neub di fotut ñakara lañ ci andal baykat ya tambali nañ ko wanter ak sa lox saaku ci juroomi témèr japp juroom ñaar témèr bala mo neub seeni loxo rawati ne ci tangay bi xibaari tagat yaram lañ koy jéxalé ak Cheikh Tidiane Gom mi dalal fi mu faram faccé ko ci Wolf TV leeru jamono ci kanam tuti ñu yaatal ko dalen ak jam ci xibaar yi ci Wolf TV ñu ñuko jundé ci bop ma walu jang mi leen ñukoy doré niki demb ñu ci rewmi Macky Sall doon waxtaan ak ay syndicalist yu bari ci biir rewmi ci la addo nak ci mbirum jang mi du nangu kenn ko xamni yang koy xoxatal ak ci lu mënti doon rawatina jangale kat yi neew lol te indi bi ciombalo ci jang mi ñom seeni tontu yagul ndax xey nañu ñom it yekati seeni kaddu limu xatimon ak ñom nako jëfé mo gën nak wor wolo bu dé wajuru ndongay gis nañ ni waratul won am xuppé na safara bu ko defé ñangi mëna door ñepp am jamm ci afia reportage Oumar Kéré ak Mami Kanté ñoo andon tontu la daal ni jip gannaaw bu njitu rew ma yëkëti ay cadre tek ko ci kaw enseignant yi coordinateuru grand cadre di Momadou Lamine Dianté limu wax modi metti ak nakar lañu am gannaaw bañu déggé njitu rew mi di yëkëti cadre yu ñu mel lolu lu ñuy naxalu la té lu metti jàngalé kat yi la té yaakaar nañ ni également cadre yu mel nonu du dimbalé nit ñi pour que ñu mëna dem ci suspension mba pour fexé be jamm delu ci légui nak li tax yi mbir mi yegg fi du ci jàngalé kat yi su jàngalé kat yi dañoo top sartu réew mi lepp luñ def tek ko ci yoon dafa fekk ne simplement mom ñi mu yebal ñu nek ay ministre am au lieu que biñu déposer suñu préavis de grève jublu ci pour indi ci ay tontu dañoo dañu doon nat pour xol ñun be fan lañu mëne dem ba taxna mbir mi yag de sorte que tay ji ñu nek ci situation bo xamne ñepp jaxlé nañu doré ko ci jàngalé kat yi kurel gi ëmbu parent délew yi ak étudiant yi di UNAPES ñom li ñu wax modi njital réew mi wuru wona yëkëti cadre li ñu mel day dankafu ñi nga xamne modi jàngalé kat yi ci jamono jo xamanteni mom ci bopam tegagul dara lu leer ci table ji yaakaaroon nañ ne waron na mëna waxé nenen dañuy ñaan mu wo jàngalé kat yi ak jawrinu ñi yoré jàngalé ñu tok mu am ay proposition yu leer yum len jox ci année balance bi nga xamné ñu bari mom lañuy tit fi ñu tollu ni te njitu réew mi ne du ko mësa nangu Mamadou Lamine Dianté mom li la ci wax bu waxtaan amé suñu digënté dinañ xol def évaluation par rapport à li dess ci année scolaire bi évaluation par rapport à li fi jotta am ñu xol nan lañuy fexé bé examen mëna am ci anam bu gëna rafété té ñuy ndongoy également mëna réussir sen examen ñoo ci ñoo xamné dañuy def sen examen mbi jog mbalo gi di wëy ci digënté état sénégal ak ñi nga xamné ñoy syndicat jàngalé kat yi ci jamono jo xamanteni li dess ci année scolaire bi ngir mu tejj matul sax ñaari wër ñaari parti yoyu ku nekk téy fu mu téy xalé yi ñom wëy di nekk ay sét ci yeneene xibaar ba tay mu soxal nak walu politique Macky 2012 tontu nañu wa PS lañu leen yek melni xeme mut mba motu ci gouvernement bi di sulli war seeni bot lako waral nak wa PDS dañu tontu won Macky Sall jitu mi gëna bamu ne li di Transmas dara ay ci bop ba tay mer nañ bi ciombalo bi kanté tewlu mo yoré cadeau ko Macky 2012 ay Macky 2012 ay cadeau Pierre Edouard Fay mo ñu koy yegge ñu and tewlu ko
parce que tamit jabar la ay ndawam ñu wax ni président Macky Sall dafay def comme président Wade té amul daraja amul dayo président Wade ensuite du waxat ni ci toujours ci cérémonie bobu nga xam responsable parti bu socialiste mag na nga fa won ñu waxat ni vraiment PSC bi doxul ak réew bi amna ay difficulté té ñom ñu ci gouvernement ñu tégg ci dama barki demb la ñu gën communiquer wax ci affaireu transhumance té lolu dañu japp ni refatul ci ño xamanteni bi li dañu and ak président de la république ñu téral leen fékkati ni am luñu ko bëgg wax mën nañ ko wax ci sutura waye dañu japp ni lolu comme légui nak dañ koy poignardé dans le dos Macky Dengue jël responsabilité ci par socialiste ñom wax deug yalla ci walu wowo amuñu ñuy jangal kenn ci walu piti walu moral walu refatul ci politique parce ñepp fekké nañu ay député PDS yo xamni par socialiste mën nañ jëndon on a 17 ou 18 yo xam mën nañ jëndon fatiku nañ ay grand responsable par démocratie sénégal yo xamanteni bi par socialiste mën nañ jëndon fi duggal leen ci gouvernement kon wax deug yalla ñew ba def dañu faté ñu taxaw di wax ay café transhumant dañu arrêté suñu arrêté wul désormais ce sera coup pour coup manam ku sabneti xer président Macky Sall Macky 2012 dina san bac lool mom moy li nga xamanteni bi mo kok ñu doon téwlu di Mohamed Diagne mo yoro kaddu ko Macky 2012 mi doon tontu wa PS gannaaw bu ñu tonto ñoo mitte ñut rémi ci kaddu mi yëkëti won ci walu transhumance ni dara ay ci ñu wa Macky 2012 méré nañu leen lool ani mut mba motto ci nguur gi ndax mënu ñu wal makk ci cëréj ba nopi di ci xëpp suuf ci walu politique keneen ku ci addu di nekkon fi ñutum rew di maître Abdoulaye Wade ci atté po domam ginnaw ay awkam yobbu mbir ma ci cour suprême neena yaakaana ni njaaxanaay dina ci tëdd xelam dal na ci ba mo yëkëti kaddu yoy nak da doon dalal ñu jëkke ci parti bokku gis gis ba Pape Diop jité doon ñëw di sé ci partem lu jëm ci arrêté ba créer yi ma atté domam bindit doon na ci ñëw ak Amadou Ly Mbaye ay kaddu ñu téwlu ko xam nga bu fekkene ni da nga suivre lu demé nak créer bobu ba tay ngay am yaakar la ngay dem bu mu jëngane ngane mënu ma ci am yaakar parce que ngay xam à peu près li nga xam mom lañuy atté loolu moonu dal ba légui man musuma gëm ni créé yi dana ma jox deug parce que bo gisé président bi ni mu def mom dafa ñëwoon pour ñaari mission la nekkoon mission benn bi modi ñu nangu alali bourgeois benen mission bi modi ñu condamné Karim bu nga xam dootul woté ñaari mission yo nak boko sété ci droit naka nga ko mëna concilier ñoy ñaar mëna and benn rek nga né Karim moy responsable Bourgi, mi nga xamne mom jëf yu yor ko c'est un complice bopp lañ ko jaarale mais gis nañ ko te li ma lay wax ni mi ngi ci arrêt bi ñom li nga xamne mo lañ di condamné mi ngi ci biir arrêt bi boko jàngé lool ñom ñoko te loi bi néna complice kèn du ko demander mu joxe ay pro xam nga nga dal di atteindre sa objectif donc ñom ñoko bind lool ci arrêt bi du luma inventé lool rek doyal na pour ñu casser ko donc en tout cas avocat yi ñi ngi def ci li ñu wara def yëpp maintenant ñi nga xamni ño yor cassation ñom ño xam ban responsabilité lañu jël dal vis-à-vis musiba ca grand yo fa quartier bu ñi wax Arafat ben njabor sen dom bu tuddo Doudou Sagna mo fatu tollu won ci ñaar fukki at ak ñent doon jangé ca classe terminal yu xu ak ñakare ak metti lañu yendo dem bañ leen indilé ap neewum ñu ni dafa dam to ba moko ab bopam tocc la ca tak der ya wax nak doyu leen ni accident moko fat mbir ma sen xel tay ne ci ba fasiyene ñu ko yobbu fu mbaxana doone ben Amadou Ly Mbaye mo ñu fa demalon njabotuk sanya nga nek ci grand yo fa arafat nek ci nakara tis ginnaw bi ñu leen jébalé tay ji seen néwu dom bi di Doudou Sagna amon lu tollu ci ñaar fukki at ak ñent nekkon élève ci classe bu terminal genn aduna bobok légui def na ben ayubess yaayam mi jaxlé lolu di ñëwaat ci ni musiba bi démé man ne dañ ma woo fi bu digi lañ ma woo 3h 2h ci matin faam ku ma woo mu ne ma mère yaa moom téléphone bi ma ne ko waaw mu ne ma kaay jël sa doom dafa def sok kan moo la woo mu ne ma xam góor la de mu ne ma kaay jël sa doom dafa def sok ma ne ko fan mu ne ma côté bi Rios Doré ci la seen xëy daal di daw ñoo ñu daal di daw bu ñu dawee dem police bi Rios Doré fekkuñu ko fa ñu dem ba si biir ñu dem fekk ko foofu ñuy xaar sapoor bi xale bi tëdd ñu fekk ñu dooru
am dina dañu dama loxo yi xoj bopo bi yeb ñaari loxo yeb way man deena way mano way man njabot gi nak geumunu ben yona li len wa police wax ne dudu ci ap accident le genné aduna deful ben accident deful ben accident nen fekke na yeb ñoon dama ñoo fekke len ak nen yalla nama yalla atta ngom amen yalla nama yalla atta ñoom wala ni nen njabotou xagne gi nak xamle nañu ne dinañu kalaami mbir mi fa mbaxana doone ben ba deug mana feñ Amadou Limbay mbayum soble nangul lol ci beut ganna rew ma waye nak ñakare la fa jural ñi ci dugalon seni copper lañu bay bari na amuñu fuñu ko dugal ba du yaqku rawatina tangay bi jupsi mu ngey neub ko futu ci jamono ju ñu ngokay wanter di selax nañu ko mané saako juromi témèr japp jurom ñaar témèr abukan ci léral ca boube njawar di mat bokol ay juni juni tonu oño ño tambali di nepp ci botu baykati mu don njaxare bu metti metti jafé jafé bu gini tar moy naaji bi sobali bi ñorna naay ñi ngi koy gobu nañ ko ñi ngi koy wër ci naaj te sobali bi boko wéré ci naaj ben semaine deux semaines day yox ko ñaanu nañ nguur bi waxon nañ fi dañ fi yoni ay ndaw pour ñu ñew defal ñu sobal bi ci defal ñu ay mbar ou bien ay bash waye lool ñu koy xaar bu tey yaakar ñu ngi xaar daal yexé guñu waye nan sobal mu ngi yok parce que mu ngi yok ko yak moy naaj bi dafa tang té luñu sobal yi ñëméwul naaj fi ñu tollu tam ba tool yi bo démé por sobal bi por bi ci bopam wawna tangor bi wawal na por bi légui sobal bi kessé mo fa def actuellement da ngay dindi par force boko dindiwul naaj bi mu ngi yak sobli bi mu ngi daf koy togg su ko togge boko dindiwul legi danaka day day yak legi dang koy ñaar dang koy dindi yobbu ci sokir denj ko ou bien nga yobbu ko indi ko fi ci magasin bi ci waxtu bi ginaaw tangor bu metti bu am ci diwan bi ginaaw ñak am itam fuñu dencé sobli mi baykat yi defuñu luddul diwan ter sobli mi 8000 francs CFA ginaaw saagu 40 kg la doñ jar tay da wacc 3500 francs jëmba 2500 francs CFA woro bi mom barina kep ku fi bay bo bëgge bay ben hectare ñaar hectare il faut nga jël por te hectare li ngoy dépasser ci crédit entre office bo nga dem ci binance bo fi ngoy ki engrais ya nga hectare bu nek 700 000 600 000 maximum il faut nga dépasser bo ci liggéey lu mat 15 hectares il faut nga dépasser xaalis bu bari te bu fekke jaay nga sak 3000 francs so borosat bu gën tibanter bu reuy lañ nek 3000 francs 3500 2500 lolou li vanter bu reuy amul kenn ku fi bey bo nga mën fay sa bor mënul nek ginaaw tay nu mu tangé jeur té ci vallée bi fiñu dencé soble bi don lu jafé lol fi ak ay semaine yu néw bu féké né nguur gi jëlul ay mutuwa yu war baykat yi nénañu ka ay millions yu dul jeex lañu nara ñak fi ci poro sé natanga bukkan pour la radio télévision al fajri abukan ndakaru lañu déllu ci waxtané nak lu jëm ci conseil économique social et environnemental ñu bari ci askan wi ani xamnañ ñi amna ap liggéey waye nak umplé nañu lamé taxaw ci ñom ndax sasune buñu soxla ay xibaar ndax dañu ko am warna gëna taxawaat ci gindi askan wi lamé liggéey bu boba la ci ndariñ dinañ ko mëna jëfëniko njabbi tay bimu wacce ci mbéd mi yenn ci wa ndakar la dajel li lañu ko wax li di conseil économique social environnemental jafene nga gis sa sénégalais bu la wax lu muy liggéey fi ci dëkk bi buñu sukkandiko ci cadre ki di Souleyman Sidi Bé mom néna lolu dañ ko fay tek juste ngir def ben politique je me dis que récompense politique la parce que déjà amna ay militants yo xamné buñu leen jëlul duggal leen fenn frustration lay jur té danger bu mag la ci parti bi donc pour ce faire ils sont obligés ñu jël leen duggal leen pour caser leen fa am ñu dara luñu fay def men comme koy deugal ay waxam jaykat bi ñuy dippé matar mom xamlé na ni mom gisul ben yoon taxaway li di conseil économique social environnemental ci doxali ñu réew mi amul ben njaal askan wi parce que dañ koy wax ni rek mais du luñu jëfé dal taxaway bi mu waron taxawé dal li dessena ay aksi ci ñun man lima xam sama walu bop elay mo lu mi ñaawlu moy ñaka communication bu am ci keur yi way nguur bi neena mom bu sañoon na li di keur way nguur yi gëna jëgé ñi di sénégalais yi ndax ñu xamal seen liggéey bu baax ci dëkk bi journée porte ouverte yi ñu initié tax na ni bon bu fa nit ñi démé fekk fa ñi fay yëngu
dina tax ne que bon dinañ gëna comprendre exactement ñom yan anam yan rôle lañuy jouer au sein de la société. Nam sax mu ngi def lu am solo fi ci réew Sénégal, li di Conseil économique et social environnemental, ñi di sénégalais yi umpelé neen lu muy def. Motax sénégalais yi ñu dajel ci mbéd Dakar yi, ñu ni sakku ci way nguur bi ñu gëna xolaat sen doxolin ci sen bir ligéy kay ak tammi ñu gëna jégué population bi ndax ñu mën leen xamal sen jafé jafé. Njabite ñu bamtu ci walu tagat yaram ci teunk lay doon coupe de la ligue fi ci Senegal 16e finale yi amna ay jongante ñuy xaar tay ji bu juroom benn waxtu joté ba ci ñeuk dina amé ciandar ci digënté li ngir lay dox ak wa ñaaritali ci Sigui Thior Casa Sport mo fay dalal Guédié Waye Football Club bu dé Jourbel mom suné wor moy dalal wa Njam Jambar benen jongante bu ñuy xaar ci Mbour Stade Caroline Fay ñi di Mbour petit ko mo fay dalal olympique bu ngor budé nak fi ci Dakarou stade Amadou Barry ba ci Guédié Waye espitin mo fay dalal wa Njambour ci jéréne jonganté muy xewé nak ci Europe mu soxal quart de finale coupe ligue champion muy am nak bu juroom ben waxtu tégalé ñen fukki simili ak juroom ñaari jonganté lay doon bu ñëk bi dina dox ci digënté Real ak Atletico match aléba nak 0-0 la won benen jonganté bi ñuy xaar AS Monaco di dalal wa Juventus jongante bu ñëk ba wa Juventus ñoo amone 1 wa AS Monaco amone 0 loolu lañuy jéxalé xibaari ñoo amone yene yegeleen ko ci Wolf TV leeru jamono ajaratu pendo diallo gay fekte won ci walu régie bi Abindour ak Aminta Mbay madame Mbay nekkon ci walu maquillage bi Pierre Edouard Fay ak Ousmane Senc réalisation bi xana rek ñu jall ci li dess ci xibaar yi jokko ak Ramatoulaye ba ci walu magazine bi ni mu koy amalé sa suñu noppé patch bu ñëk bi tay mi waxtane walu xibaar bi tim rew waye dossier bis bi ci walu seneri dina waxtane tamit walu ciosan ak ada culture jeexale ko ak yene kay li ñu xeye tay ma delon Ramatoulaye ba xibaar yi allo Ramatoulaye ndeykum ba waaw Ramatoulaye ma jox la lengay rek nga tambali liggey bi li dess ci xibaar yi d'accord c'est parti ba tay jerejeuf ñu lay jajeufel yow ndeykum ba djop mbokk yi nuyu nañ leen di leen di jajeufel ci and bi ngeen and ak ñun wal fatri ñu doori magazine bi ak xibaar yi bi ti rew ñu and ci ka ma antundur xibaaru bitim réew yi dañu koy doore ci Afrique du Sud nga xamantene lu tolok fukk ak ben ci ay doomu adama dal dinañu len tek loxo ci alarba bi fofé ci Johannesburg ci après nocturne bo xamantene police moko don amal ak lidi l'armée réew mi ginnaw bi ay xexo djubé ci réew Afrique du Sud bobé bañu fat ci djourum ñaar ci doomu adama ci ñetti semaine yi né lu tolok nak ay fukki policiers ñoo dal di dem ci dalway ay travailleurs sud-africains dal di wër kër gogé amal fa li nga xamantene mo di perquisition ginnaw biñu leen xamlé né né kër gogé lu tolok ñent ci ay goudi dañ fa doom boom ay doomu adama opération bobé nak di di l'armée bi ak police bi ñom dal di nañu ko dor gi dal di def li nga xamantene moy indi wat jam ci réew Afrique du Sud bobé ginnaw fan yi ñu genn rek ba fa ciow xénophobie dal di yewo ba tax nak jamono ji jitu réew bi di Jacob Zuma mom fasiyene na ci tay ji amalab waxtan teurel ko ci ab sommet bo xamantene dañuy wax lu jëm ci walum immigration ci Afrique du Sud bo bulé nga xamantene étranger ya fay ñew di fa liggéey takku nañ lool té lolu ëpp na téméri at bañ koy amal ak légui ba légui jitu réew bi di Jacob Zuma dina jano ba légui ak ñi nga xamantene ñoo di représentant réfugiés yoyé ak demandeurs d'asile yi ginnaw bi ay association yu ne ci réew ba fasiyene amal ay manifester ba légui ci Johannesburg ngir dal di ñaawlu li nga xamne mo di xénophobie ba fa am fan ba légui ci xibaaru bitim réew yi ñu dem ci Éthiopie nga xamantene nak ay junni doomu adama ñoo dal di wacc ci tali bi ci alarba bi ngir ñaawlu seen doom yi ñuy fat ci Libi mu di doxu ñaxtu bu ñamal ci Addis Abeba ngir ñaawlu taxawaayu groupe état islamique ginnaw bi ñu boomé ñaar fukk ak juroom ñett ci chrétien yu yé wo ci Libi nek ay doomu Éthiopie rassemblement bobé nak ñu ko amal ngir dal di woné seen nakar ba tax na nak police takku won lool ci doxu ñaxtu bobé
lolé nak njit ya né ci Éthiopie ñom dal dinañ ci xamlé né dinañu gaaw rapatrier sen dom ya nek ci Libye té itam dinañ dal di len jox digël bo xamanténé dina tax ñuy étendiku fep fo xamanténé groupe état islamique dal dina fa tek tank di fa dogal idi xale xibaaru bitim rew yi ak ki nga xamne modi bernard casneuve nga xamantene xamle ne ne ci alarba bi ñen di tout français yi dal dinañ eutindiku attentat buñu warona amal ci paris attentat bobé nak ñu waxon ko amal ci ben japp ñaari église ministre de l'intérieur di bernard casneuve moko dal di xamle ba taxna nak dal dinañu tek loxo ap ndaw franco algérien bo xamantene dañu japp ne mo doon nas attentat bi lé mi ngi nek franco algérien tollu ci ñaar fukki attaque ñent tax ñu soupçonné ko dal di xamlé ni sax fatna ap soxno bu tollon ci fanwer yi attaque ñaar dimanche bi ñu genn fofé ci ville juive ci wétu capitale ba fim toll ni nak ndawu franco algérien bobé dal di nañu ko mettre en garde à vue ci dimanche bi lé ginaaw bi parquet antiterroriste don amal enquête jim ci walu wowe fim toll ni nak ay service de renseignement xamlé nañ ne mom da doon jabanté Syrie ak Paris don nas ñu ci ak ay djihadiste yu nek fofé ci Syrie ba légui ci xibaar yi bu ñuy sukkandiko ci kay bi di le monde dal dina xamné itam étudiant franco algérien bobulé police yagon nako top nak ba taxna ci atum 2015 bi rek djogé na fil Turquie dal di dugg ci bir rewma ñu tégon ko en garde à vue ba sax dal di kay bayyi waat ma entendu ñu jall ci reportage bëss bi di wax tay ci réforme institutionnelle doxinam nak nek lu andi waxtaan digënté politiciens yek droit de l'homme yi ñen ñi japp ne ci réforme bobulé amna lu ci jaarul yoon Mohamed Naziru Thiam mo amal bobulé gestu Commission nationale de réforme des institutions mu nek kurel go xamne président Macky Sall moko fi tegon ngir indi ay ciopité ci sartu rewmi ciopité bob nga xamne Amadou Makhtar Mbow ak ñim andalon jébal nañ ko président de la République man nañ ci japp li di cour constitutionnel wara wutu conseil constitutionnel Ababacar Gueye jangale kat ci université Cheikh Anta Diop diñu xamal lan moy cour ak lan moy conseil nit ñi dañuy faal di waxtaan si mbirum cour constitutionnel ak conseil constitutionnel bareen la différence cour moo gën nekk moo gën dëgër si mbirum até que conseil ndaxte cour si mbirum justice la am na ñeneen ñu naan su fekkee lu cour la magistrat professionnel maanaam koo xam ne liggéeyam até la kooko ko war présidé alors que su fekkee lu conseil la magistrat wala keneen koo xam ne du magistrat du spécialiste até mën na ko président Ababacar Gueye di wax ba tey ne ñenn ñu seen xel màccu ci wàllu yoon mën nañu dugg ci cour boobu ndaxte du lépp lu nañuy laaj rek yëfi yoon la mën nañ dem sax ba nga xam ne ñoo jëloo jël ñoo xam ne seen yoon nekkul si droit mosuñu xam dara si droit ñu leen see dugal xam nga loolu li koy indi mooy conseil constitutionnel wala cour constitutionnel yamul ak yeneen ëttu attekaa yi ndaxte ñoom seen attekaa yi yu ñuy atte souvent day politique leneen li nga xam ne jàpp nañ ko ci coppite yooyu Amadou Makhtar Mbow ak ñim àndal jébal président de la République mooy limu ministre yi nga xam ne bëgg neen mu am ci ñaar fukk ak juróom ak président de la République ba nga xam ne bëgg neen mu jugee ci bopp partiem bi loolu Abdoulaye Seck ak Assane Dia joxe neen ci seen xalaat yu waroo. quel que soit nombre bi nekk mu nekk ay ministère yoo xam ne nii dañuy liggéey yenn saa ñaar ak ñett ministère yoo xam ne benn mbir bi la ñuy def. bu fekkee dama ne. da nga bëgg def gouvernement boo xam ne ñaar fukki ministre lay doon ak juróom léegi bés boo demee ba nga xam ne nag war ngaa toog waxtaan ay nit ay parti ay kilifa yu nekk ci réew mi nga war a dugal ci sa gouvernement su bu baax doo liggéey li nga ba nga xam ne moom nga war a liggéey président ma kenn loolu fële bañ koo appliqué parce que loolu doon mesure bu baax. leneen loo xam ne Abdoulaye Seck ñaawlu na ko moo di réforme yooyu nga xam ne bi ci Amadou Makhtar Mbow ak ñim àndal pare ba léegi ñu ngi ko teg biir palais. président moom moo jógoon ne jël nañ professeur ak Mbow ak ñeneen ñu àndal pour ñu réformer moo tax ñu jël xaalis bëri jël ñooñu noonu intellectuel yooyu noonu mobiliser ñu def seen i seen recommandation jox ko gouvernement bi ñu jël ko dugal ko ci tourwaay yi. Assane Dia ne loolu yëpp dara passé gu ci réforme yi président dina ko def ndax moo ko digge woon. réforme bu fekkee da nga ko proposé doo ne daa ma ko proposé léegi rek nañ ko def léegi-léegi. dafa laaj na moom tamit mu toog waxtaan ak xelam waxtaan ak ñeneen ñi nga xam ne mbir mi teel na leen ba nga xam ne ëllëg bu doonee loi
du indi problème. Commission nationale de réforme des institutions mu nek kurel go xamné président Macky Sall moko fi tajone ginnaw buñ ko falé kurel gogou Amadou Makhtar Mbaw jité won ko ak ñenen ñum ci andalon li taxawna juk kurel gi nak moy soppi charte réew mi lolu waxi campagne la won wala du waxi campagne lepp lu ci mënde am moy né projet bob biko Amadou Makhtar Mbaw ak ñim andal djébalé président de la République ba légui waxatuñ dara lu ci jëm. Alors Babou Diote, rubrique culture, Théo, Tchorambam Ndiaye, du ñu xamalé que musique Afrique Afro Mandingo, ñu sétan élément bi mu ci def. Alors ba fukki fan ak juroom ñett ci wéru février atum 2015, dal leen nak jamm ci seen xibaar yi ñu jotlel walu adak Tiossane. Tay ji ñu leen di xamalé ak musique bu ñuy dippé Afro Mandingo Maké Diawara di ñu xamlé ak musique gambilé mom nak ginnaw bi mu passé ay at yu bari feulé ci biti réew mu dal di ñibi ci rek ci réew mi ngir rek dal di jël musique gambilé fexé ba délo xel yi ñu dal di délu ci li nga xamantene mom modi mbay mi lolu sax tax mu indi ab album dupé ko retour à la source. Ci bile album nak mu ñuy xamalé ak ngeenel yi nga xamantene mom mo nek ci foño. Mohamed Maké Diawara mom nak way kat la bo xamanteni bari na ay variété yo xamanteni mi ngi koy def bu ci melni Afro Mandingo. Afro Mandingo di ab musique bo xamni mi ngi xamlé ak mom. Allo waye fata finda musulu darata tuguri koma findi keso balunya findo mo banko la de ma baleti jarite kabalu kamarimba. Je fais beaucoup de variétés musicales. Je fais l'Afro Mandingo, Afro Salsa, le Seyoruba, le Djambadon, le Kindon, le Mamaya et le folklore. Je fais tous ces genres de musique. Afro Mandingo, c'est l'Afro Mandingo, c'est-à-dire c'est le mandingue. C'est une musique mandingue, pastorale, mais c'est Afro Mandingo. Maintenant, la musique a beaucoup de versions. L'Afro Mandingo, on la métisse. Vous avez le folklore, vous avez Afro Mandingo, vous avez Afro Beat, Afro Salsa. Il y a tout cela, donc il y a beaucoup de genres de musique. Ginnaw ay at yu bari yu mu dal di passé ci bitim rew Maké Diawara amna ci lu tolok djourom ben japp djourom ñaari album yo xamanteni genné nako ci sous région bi mu xamlé ni tamit defna ay at yu bari direct geustu ci walu musique. J'avais voyagé, j'étais vers le Mali presque, j'ai fait toute la sous région ouest africaine. En Guinée j'ai fait 35 ans. Dama voyagé won nak ma won Mali manam wourna Afrique bi yépp defna fanewera ata djourom Guinée ci jangou musique maternelle defna fa djourom ben ba djourom ñaar album ay compilation coup d'album dans beaucoup d'albums j'ai fait quand même 6 à 7 albums et tant d'autres compil aussi. Musique ñew ngir sukkali mbay mi Maké Diawara dal dina koy fessel ak albumam bu bes bi mu tuddé retour à la source bi nga xamantene mi ngi ci sakku rek ñu dal di delu ci li ñom mam daan dundé ci bobu le album sax mu ci wey ngeenel yi nga xamanteni mom mo nek ci foño. Hôpital par exemple bu ñu la hospitaliser le man nañu ne ci bu sew rue parfumée rue yépp diabète lay don way ki mom amul diabète wax deug yalla ku nek bi ci at et qui le mange dans 2 ans tu vous verrez la différence manam yaram wër la quoi. Ci morceau bobu le mu ci geureum ak di tag ki nga xamanteni mom modi Sanou Ki Diawara mom sax mom lañuy xamlel. Le Sénégal le pays de savants, le Sénégal a eu des savants qui ont créé la machine de fonio dans la région ouest africaine. Et Sanoussi Diakité ne dira pas le contraire, c'est l'initiateur de la machine de fonio, le Sénégal l'a eu. Mom mi nga xamanteni bari na lu muy def ci walu musique dina jouer ay instruments yu bari yu ci melni. Je fais la guitare, je fais la basse, je fais la batterie, te way kat la damay arranger et composer et way compositeur arrangeur. On ne peut pas arranger le tout mais damay def yoy yep, je fais le balafon aussi. Maké Diawara di sakku rek ci yenn ci ay mbokk gewelam yenn saay tamit ñuy dal di wey lo xamanteni dina yittel askan wi yépp tay rek dal di jël li nga xamanteni mom modi seen intérêt personnel dal di koy téggé ci wét wa gewel lañu mais lélé na nga wey nga xamné ki pourra sensibiliser sur toute
l'Afrique, nous vivons dans la sous-alimentation. Mais si nous sommes basés sur le retour à la source, les Kingeki, les Ki Sunyumami. Ñu daldi waxtane rek ak benen ndam lo xamanteni Sénégal amati nako doomu Sénégal bi di réalisateur di Moussa Touré mom nak moy invité d'honneur bu masterclass cinéma et droit de l'homme bi nga xamanteni mi ngi am folie ci Rabat ren nak di ñentel yoon bi ñuy amal mbir mu ñi mel tambalina niki altiné bi ñu genn dinañ ko wëyel nak ba ñaar fukki fan ak ben ci wérum février atum 2015 li la fi won ci sen xibar yi ñel walu ada ciosan jangeen jëf ci tewlu bi jaajeufal itamit ñi nga xamanteni ñoo japp ci liggey bi ba mu mëna yemb dik dajé ay bës bi di ñew bu sobe suñu borom. Ñu lay jaajeufal yow itam Thioro Mbakh Ndiaye ñu egg nak ci pacc bu mujju bi ci magazine Ville nek nak li gëna fess ci xibaar yi li gëna fess ci yene kay yi ñu and ci ka Ndey Fatou Ndiaye dal leen ak jamm maître Abdoulaye Wade ndax goor gu ñak la di laaj bi sampu ci Wal Fadjri quotidien tay ci suba li ka waral si li ñu Khalima Charles Diène reddal ki fi nekkoon njiitu réew mo ngi wanter alalam rawatina ay suuf yu mu amoon ngir lim ab terrain bu mu laqoon ca Kër Massar benen ca Grand Yoff Védeyen Cap Manuel ba ci ba nekk ca garage la Dior yépp la goor gi teg ci table bi ngir jaay leen te yemu fa lu toll ci ñaar fukki woto marque 88 njiitu Parti Démocratique Sénégalais jaay na leen te kuko weddi nak na laaj Samuel Sarr di ki yor koppar yi ci parti boobule Youssou Ndour mom le quotidien mo ngi ñuy yegal ni dafa ñak lu toll ci ñaari milliards ak juróomi téméri million ci ay koppar yu mu defoon ci benn machine bo xamne walu emballage la waroon a liggéey te boobule machine nara yàqoo ci port autonome bu Ndakaaru sama naataango yi ne ci weeru juillet ba léegi bi le machine nak mu nga fa ci biir port bi loolu nak waral roi du mbalax bëgg clamé ci yoon Dubaï port wóot mi ko indi ci Sénégal journal enquête ni ngandam maamu pertement la Youssou am ci bi le projet wa Dubaï sul nañu lu tollu ci ñaari milliards ci copparu français fa ci gafak Youssou Ndour mu doon mbir bo xamantene tas na yaakaaru wa GFM fofu Wal Fadjri quotidien yaakaar ni grève bu mag dina am ci paj bi ci fukki fan ak juróom ñett wéru avril bi ñu nekk ndax wa Sud-Sas wat nañu ne dañu tiyé seeni yoxo ci bës boobule laata ñu cay yegg nak le soleil di ñu yegal ni gannaaw ndajeep nguur gi ak jàngale kat yi année blanche du am budé sukkandiku nañ ci kaddu njiiti réew bi di président Macky Sall lolu nak du gis gisu sama naataango yi nekk ci Sud quotidien ñoom neena ñu Macky Sall bañatul année blanche ndax lu mëna nekk la li am ba nekk ci la tribune moo di kenn du nangu ab année blanche ci réew mi mu di ay kàddug njiitu réew mi yemu fa ndax biral na ni ab groupe fonctionnaire bu néew du teg paaka ci put yi ndax sàkk lu mënul nekk bu dee loolu rek ay ca nañu dem ci année blanche di xalaatu Macky Sall ci Las quotidien journal bi ne dënnu Macky jóg na mujj na sax mer bay lim lu toll ci téeméer ak ñaar fukki junni nit duñu tukkal réew mi yépp loolu du yoon ndax am na feneen fuccin bi di baxee fa muy baxee nag grand place ni ci langu politique bi la rawatina ba Moustapha Cissé loo xaxaree waa bennoo bokk yaakaar sama naataango yi ne mer ba futtu la waa AFP guux waaye nag kenn du dem bàyyi fi waa parti socialiste yi dank fanaanal di xaar li ñëpp di xaar si Wal Fadjri quotidien ñi doon xaar Souleymane Jules Diop xaddiwuñu benn yoon ndax sëppati na ñi nga xamante ne ñoo di kilifa yi diine yi ci naka xanaa jël suuxub bateau bi doon dem ca Europe jógee Libye yeboon ay sénégalais lu jig njaaga kilifa diine yi ñooy njàkk yokk ci politiciens yi ak way juru xale yi nga xamante ne ñooy yey seeni nopp gëm loo leen ni Europe fa la ñuy tekkee loolu nag tax ba ndaw yi di soobu ci géej gi bay dugg ci guuta Jules Diop moo ko wax suma sukkandikoo ci Wal Fadjri quotidien direct info fëllee feneen yeggee ñu ni ab asib bu bëri moom la waa Macky 2012 xëpp waa parti socialiste yi dem sax ba di leen fàttali seeni démb démb nag loolu ci ay laaj lañu ko rango malima leen Aïcha Macky 2012 di laaj fu juróom ñeenti fukk ak ñaari milliards ci copparu français CFA yi Sénégal wéccee woon ay accord de pêche ci jamonoy parti socialiste ñaar naka la waa parti socialiste bazardé kërub liggéeykaay bi di Sonatel ñett njortu parti socialiste maanaam ambition wu PS bon Sénégal 92 bu màgget na sax bañ koy waaja daaneel rek moo koy wane mayam fa ak réew mi quotidien mi ne lii yépp coowal transhumance bi waa parti socialiste yëkkati si ay ñaaw
tawlu moko soké lolu waral rew mi bind ni ay tuy tuy la wa Macky 2012 defal wa parti socialiste yu ñuy xamal ni ci le quotidien ñom amul ben leçon de morale bo xamantene meun nañ ko jox askan wi ndax bodé diglé sangu da fay fekk yow mi sa bop nga dal di set wetch tagat yaram walu lamb sunu lamb xamal ñu ni combat euma sen ak yekini soti na ba paré du yag dara amateur yi dañu ci am lu wor ba suba ñu yamale fi magazine bi bu 16h joté tiabat xami dina fi tew ak équipe mo ci jogonal. Un grand merci à l'équipe technique qui m'a accompagné. Un grand merci aussi à Ousmane Sen, Pierre Edouard Faye pour la réalisation de ce magazine. Je vous donne rendez-vous demain inchallah. Excellente suite des programmes sur Wolf TV.